asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm ji mën a nekk sunu xikma bi nag tey day wax ne al insaanu naqiyu min addaaxili laa yaalamu bi sawaadi quluubi baadi albashar lidalika tajiduhu yaqacu daaiman fi faxi sixati zaida xakim bi nee na nit ku set ci biiram ku sell xamul ñuulaayu xolu yenn mbindeef yi moo tax foo ko fekk dafay daanu toujours rek ci fiiri ñi nga xam ne ñoom dañoo mel neneen te seen fiir yooyu kat ci kóolute lañ koy tegg yokk par jour bu ko defee di ko won ne dañoo wóor te ci seen biiri jëf dëgg-dëgg wóor amu ca waaye moom du gis loolu ndax dafay nit ku baax nit ku set la ku sell moo tax li muy gis rek mooy ak mbaax ndax dafay mel ne moom ab xolam akum xelam li ne ci jëmmam ji lay reflété ci ñeneen ñi nga xam ne ñoom la jàkkaarloo kuñ gis dañuy defe ne waroo ñemee def lu dulu mbaax loolu nag defe naa ñëpp xam nañ ni muy dale nit ñu baax ñi ba ñu di leen jaar ci béréb yu doy waar di leen teg yu méttee metti te li tax mbaax metti donte lu neex la waaye dafa metti mooy boo baaxee ba jàppe nit ku baax moom mu def la safaan bañ di la yërëm ci safaan bim la def doo bëggati sanctionné ko waaye dangay bëgg far muñ ak baal ko te xam nga muñ ak baale rek yeneen jikko la yoo xam ne mooy taxa doon tànneef moo tax nit ku baax toujours day sonn waaye nag coonaam boobu bu mu ko teeb continuer di baax mukk rek ndax bu njariñul mbaax ga ñëwee rek mu fàttelum sonnoon loolu la xikma bindi woon tey bu ñu fàtte benn yoon nag di julli ak sëlmal ci sunu sang Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñam ak saxaabaam ñi ngi sant ñepp di gërëm di jégglu wasalaamu aleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk sunu xikma bi nag tey day wax ne athiqatu xiina tahtazzu li marratin waxida laa taudu abadan wa in faalta almustahila laysa sababu bi annana la nusaamix walakin sa yabqa hunaak xawfun min al gadr xakim bi nee na kóolute maanaam confiance su xasee rëng-rëngi benn yoon mënatuta fexe ba dellu melaat na meloon ca tàmbali doonte nag dangaa def lu ne yow mi ko doon yow mi wóolu woon te nga def dara bam deñ loo mën a defaat ci àddina pour wóorliku du tax ñu jàppewaat la nañ la jàppe woon loolu nag firiwut ne parce que ki nga jàkkaarloo dadut baale déedéet du loolu waaye li mu doon mooy dafa ragal a eggaat ak yow fam àggoon ak yow nga koy woraat nanga ko waree woon xam nga nit boo ko xasee wor benn yoon mu wax la ne la dencal ma kàddu yi nga ne ko waaw mu dem nga génne kàddu yi mbaa mu ànd ak yow jëf ne la nay sutura moo xam lu baax la def di ko nëbb ndax bëgg a mucc ci njistal wala safaan la def ci njuumte di ko nëbb ndax bañ gàcca ak bañ a jémmeerlu lu ñaaw te lislaam di ko tere lum ci doon bu la ko dénkee wala moomeel wala yi fi jàmbur mu dénk la ko wóolu la nga fexe ba kóolute googu mu ñàkk ko ci yow benn yoon jeex na mënutoo defate dara lu tax mu tegati la fam la tegoon ci kóolute dootu la ñemee waxati mbaa mu ñemeeti laa joxati benn confiance te loolu bu boobaa bu ko kenn sikk naan moom de du baale wala moom de du fàtte lii ko kii def benn yoon rek mu jàpp ci tëw ba firiwut du baale de déedéet li mu firi mooy dafa ragal joxati la kóolute nga defaat ko nam ko defoon loolu kese la du leneen kon loolu la xikma bindi woon tey bu ñu fàtte benn yoon nag di jullee ko sëlmal ci sangub sang yi sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñañam ak saxaaba ñi ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu wasalaamu aleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk sunu xikma bi nag tey day wax ne ida sabirta fa kullu alladina tawarratu fi huznika sa yudayiqu llahu sudurahum wa yusaxiru lahum man yuzi qulubahum walaw baada xiin xakim bi nee na soo muñee dëgg-dëgg ñépp ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci ñi la yóbbe njàqare li nga nekk woon yàlla dina xatal seeni dënn
waaye dina tàggat ñeneen ñoo xam dinañ ñëw lor leen ci seeni xol comme niñ la lore doonte nag diir bu yàgg lay doon. lii xikma bi bëgg a wax rek mooy doomu aadama bu fekkee ay nit dañ ko teg ay jafe-jafe di ko sonal di ko tiitloo ko jàqloo ba yàlla def moom liñ ko mën a tegit mu continuer rek di muñ bañ a fayantoog ñoom bañ a toppanteeg ñoom bis dana ñëw rek yàlla daal di koy fajal loola. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daan na ko wax nee ñu daan na wax ne man de dañ ma tegi jafe-jafe ma muñ ko yàlla fayul ma te loolu moo am. Gis nañ ne ñëpp ña ko tegoon ni jafe-jafe suñ borooma leen fayul lool boppam ba ñoom ñëpp ñu réccu lañ ko doon defee te du moom dong nag keneen ku fi mas a jaar te ñu teg la ay jafe-jafe nga muñ ko ngir yàlla rek sunu borom dina la fajal la naqari woon lépp. Loolu rek la xikma bi bëgg a wax. Moo tax muñ am solo waaye bu doon nag dañ laa teg nga bëgg a fajal sa bopp sunu borom dalay bàyyeek ñoom te doo leen mënal dara da nga cay jéem ba sonn sa tuyaaba nga ñàkk ko te du tee saw metit dal na la ba noppi. Loolu la xikma bi indi woon tey bu ñu fàtte nag benn yoon di julli ak sëlmal ci sangub sang yi Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñam ak saxaabaam. ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jéggalu wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. sunu xikma bi nag tey day wax ne alxayaatu xurubun xarbun maa nafsika wa xarbun maa zurufika wa xarbun maa alxumqa allazina xalaqu haadihi zurufa. xakim bi nee na dund gi lépp ay guerre la. guerre da ngay xeex di xeex ba keroog nga fiy jóge li ci jiitu mooy xeex ak sa bopp sa bakkan sa jëmmi bopp yow yi nga xam ne yu lay yàqal la tey jóge ci sa bopp ngay xeex ak moom ndax nga bëgg a defaru. gis nga nit su bëggee defaru ci wàlluk yàlla day xeex su bëggee defaru ci wàlluk àddunaamit day xeex kon xeex ak sa bopp. waaye bi ci topp mooy xeex ak say circonstance tolluwaay yi ngay toll ak ya cay xew foo ci toll fu ne dangay xeex ak moom ba keroog nga koy romb. bu dee nekkin bu neex la nga xeex ba jot ci bu dee bu naqari la nga xeex ba surmonter ko jàll ko waaye lépp xeex la itam. di ko ñetteel nag mooy ñu ñi nga xam ne ñoom ñoo lay dugal ci circonstance yu metti yooyu ñooñu it dangay xeex ak ñoom muy beneen xeexum ñetteel. kon daal nit moo mënta baisser les bras ci ak dundam wàccee loxoom rek ne cell noon di dox munta nekk. dangay jànkonte di surmonter di muñ waaye di taxaw di rester yooyu la nit di def pour mu mën a jàll ci dund gi. te nag ci wàllu gi yàlla ak ci wàllu jëflante mbindeef yi nag fu mu ci mën a doon rek laaj na loolu. ba ci jaamu yàlla boo koy def danga war a xeex ak sa bakkan xeex ak sa bànneex xeex ak àdduna ak yi ciy xew xeex ak seytaane ba tax nga mën a am cër bi nga bëgg ci yàlla wala boog cër bi la yàlla sedd ci boppam. waaye itam bu dee àdduna ji ngay toppatoo bëgg am teraangay àdduna te surtout nga bëgg koo amee ci nu lew dangay xeex encore ak yu bari yi nga xam ne ay obstacle la yu dox sa diggante ak am li nga bëgg. kon xikma bi loolu la indi woon tey day encourager nit rek ci mu nangu ne dund gi soo ci bëggee am li nga bëgg dangay sonn. bu ñu fàtte nag benn yoon di wax allahumma salli ala sayidina wa maulana muhammadin nabil ami ummiyi wa ala alihi wa ashaabihi ajmaina wa sallim. ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu wasalaamu aleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaan sunu boroom duñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. sunu xikma bi nag tey day wax ne laa tahzan iza alamatka alxayatu fa hiya kal ummi tadribu ibnaha mujbiratan kay yataallama fi lmarati almuqbila. xakim bi nee na bul jàq bul tiit su fekkee dund gi teg na la metit ndax kat dund gi moom mook yaay ñooyam day dóor doomam waaye bi mu koy dóor sax ci lu mu sañu la bañ lay doon waaye day bëgg mu jànge ci ba yoon yi di ñëw mu def loo xam ne mooy gën a baax. li wolof di léeb naan nag wéq na doom ja waaye bañu ko maanaam waajur wuy dóor doomam yaay ak bàyyi ca yam jubluwu ca bañ ko wala bëgg koo mettital képp rek waaye daa am lum bëgg mu bàyyi ko
mu di ko wan yoon wa wala lu mu bëgg mu def ko mu di ko wan yoon wa nekki noonu yi dund gi am na ay métit yu la ciy dal yoo xam ne bul ko jàppe rek ne yàlla miy dogal daf laa jubloo métital kese déedéet waaye dafa bëgg mu doon leçon ci yow ba yeneen yoon yii di ñëwaat fii nga toll woon lii dal la soo fa tolloote xam noo koy dunde ba mën naa am nga mucc ci li kon loolu la xikma bi ndi woon tey duñu fàtte nag benn yoon di wax allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu wasalaamualeykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk sunu xikma bi nag tey day wax ne al awaanil faariqa tuxdisu dajjatan akthara min al awaanil mumtali'a wa kasalika al bashar laa yuxdisu dajjatan illa zul uqulil faariqa fala tudayya waqtaka bil mujaadalati maahu xakim bi nee na ndab yu nga xam ne defuñu dara ay xotti ndab dañuy yëngal coow lu baree bare suñ yëngatoo coow lu day bari da ngay dégg son bi mu xumb lool waaye ndab yi nga xam dañoo fees moom doo leen déggal benn baat daanaka ndax dañuy diis moo tax duñu bari ab yëngutu nekki noonu yi mbindee fi noonu lañ mel ñi nga xam ne seen xel yi dara nekku ci xel yu widd lañ am yëguñu dara seeni responsabilité daanaka xawuñu koo xam ñooñu foo leen fekk coow lu bari lañuy mottali ko kon nag ñu mel noonu bul sànk say waxtu ci di werante ak ñoom waaw ñaare foo fekk ab jataay ñu ci gën a ñeme werante gën caa bari coow ñoo ci gën a ñàkk yanu responsabilité ñoo ci gën a gàtt ay xel itam ak xalaat daanaka duñ nangoo yore dara duñ nangoo warlu dara la leen yàlla waralal sax dañ koy wacc mu rot ci suuf ndax xel yu gàtt ku mel noonu day bari coow waaye ñi nga xam dañoo responsable dañoo xam li leen war te nekk ca di ca góorgóorlu seen coow du bari seen jëf moom mooy bari loolu la xikma bindi woon te misaal mi joxe leer nañ jigéen ñi xam nañ ko ay ndab yu defut dara xalang-xalang ji tel ji day bari loo waaye bu defee ba fees bu yenn bi dalee ci morom bi sax doo dégg son loolu moom dëgg gu wér a wér la wax kon bu ñu fàtte rek benn yoon di julli ak a sëlmal ci sangub sang yi sunu sang muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñam ak i saxaabaam ñi ngi sant ñëpp di gërëm di jeeglu wasalaamualeykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk sunu xikma bi nag tey day wax ne xiina laa yakunu li raxili badilan xaawil an tatruka wardatan badalan min jurxin akrim qalban kaane yawman mawtinak xakim bi nee na su fekkee ne dara mënta am lu dul tàqali ko dem ku ne dem rek moo mën a nekk fexeel ba booy dem nga la bàyyil ab fleur la rose fleur boo xam dana firi mbëggeel ak cofeel waaye moo gën ngay bàyyi benn gaañ-gaañ boo xam danga koy bàyyi sa ginnaaw nee na teralal xol boo xam ne bis mosoon naa am mu nekk sa dëkkuwaay boo xam ne fa nga nekkoon mu bëgg la jàpp la lii nag mën naa jëm ci domaine yu yaatu ci dund ki yu bari sax mën naa jëm ci lu gën a tuuti waaye mën naa demit ci li gën a rëy muy ñaari way dencante yu yàlla dogal ne tàqalikoo rek a fi sës te alxuraan ne fa imsaakun bi maarufin aw tasrihun bi ihsaan ànd ci njekk wala tàqalikoo ci rafetoo loolu mën na koo firi ngay dem rafetoo moo gën nga ñaawoo bam yàqu yaxeet ngay dooga dem wala nga dem ba noppi di yàq ka nga wan ginnaaw te loolu dafay faral di am lool suñu dëkkuwaay yi dangay gis ñoo xam ne dañuy tàqalikoo pourtant li leen jotale du lu rëy lu am solo dafa mel ni yàllaa ne dig bi fii la yemoon kese rek waaye mënuñu bàyyi noonu kese rek ne dogalub yàlla yam ci waaye faaw kenn ku ne créé ci sa morom wala kenn ki dana créé ci moromam lu ñaaw sosal ko ne wala mu ne la ma fa bawoon de nangam te xam ne moom nangam waxal ko ay sikk yoo xam ne mën na doon dëgg mën na bañ a doon dëgg moo tax xakim bi ne la ngalawaay
teralal xol boo xam ne bis ma soon naa ñëw nga dëkk ca biir kon ñaari way dencante ñoo gën a yeyoo loolu ndax am na bis boo xam ne ñoom ñaar ku ne yëgoon nga ne bëgg nga sa moroom te seqi ngeen jàmm ak salaam mas ngeen bokk benn bonheur mas ngeen ànd kontaan bis kon lu mën a ñëwati ëllëg bu mu tax kenn ka dem di yàq moroomam noonu la mën a amee nag ba ci ñaar ñu doon jëndantee ka jaayante képp sax su njaayante ma fasoo alhamdulillah waaye bu fa suutit bu kenn sikk sa moroom mbaa nga sikkal la muy jaay loolu rek la xikma bindi woon feneen foo ko jëmale ci dund gi nag mën na faa jëm waaye bu ñu fàtte benn yoon di julli ak a sëlmal ci sangub sang yi sunu sang sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñam ak i saxaabaam ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu wasalaamu aleykum wa rahmatullah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk sunu xikma bi nag tey day wax ne kun qawiyan xatta la yashqa alayka ahad fama yu'limuka al yawma yaj'aluka aqwa gadan xakim bi nee na toujours na nga nekk di ko am doole ku dëgër balaa nit ñi di la gis di la yërëm maanaam bul yërëm tëlu victimisé wu ba ku la gis di la yërëm ndax li lay metti tey ba nuru lu metti lool lu la amal solo la ndax mooy li la nara may dëgëraay bu am njariñ ëllëg maanaam li lay metti tey mettitam woowu bu tëwee dakk ba sedd jot bu seddee rek mooy am nga kàttan léegi dëgër nga moo tax kon buy metti bul yërëm tëlu bul néew doole waaye dëgëral te ñeme ko loolu daanaka wax ji yaatu la ju mën a firi lu baree bare maanaam tolluwaay bi ngay toll tey moo xam danga ñàkk alal moo xam danga ñàkk wér moo xam danga ñàkk daraja moo xam loo mën a ñàkk muñ ko rek te dëgër te xam ne boo ko jaaree mën naa doon buntu la bu lay ubbili ji ak soppiku jamono boo ñàkkee daraja li la nit ñi di teg ci xeebaku doyadal muñ ko te dëgër xam ne ci kanam tuuti yàlla mën na def nga am daraja lool ndax moo lay may force boobu bu dee danga ñàkk alal boo góorgóorloo muñ xeeb ga la nit ñi xeeb ak yeb ga boo demee ba ca kanam ak la ngay soxlatu doo ko mën a am moo lay may kàttan ba yàlla mën na def nga am alal bu dee itam leneen nga ñàkk kazalika kon nee na néew doole gi la dal tey jëru woneel ne ko am kàttan nga yow ndax mooy waral bu ëllëgee nga am doole moo lay kàttanal ëllëg te nit ñi moom boo yërëmtaloo ñu yërëm la waaye yërëmande ji sax du egg fa mu war a egg dëgg-dëgg xañ na ndey saanu la lañuy gën a def ak gën laa xeeb gën laa romb di dem waaye bu fekkente ne danga wone nekk dëgëraay moo nekk ci yow genn néew doole nekkut ci yow genn xeebu doo ko nangoo wone nit ñi duñ la xamal dara te loolu ak muñ rek moo koy maye bu ko defee nag boo demee ba ca kanam loolu yi nga surmonté mooy tax nga àgg ci dëgg-dëgg doole ak dëgëraay nag loolu la xikma bi ndi woon tey bu ñu fàtte nag benn yoon di wax allahumma salli ala sayidina wa maulana muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa sallim ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu wassalaamu aleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk sunu xikma bi nag tey day wax ne taishul aghnaamu tuwaala xayaatiha xaaifatan min adhi'aab thumma yakuluha raa'i kun xadiran mimman tamnaxuhu tiq xakim bi nee na gàtt yi jur gi dañuy dund seen giiru dund nag till rek lañ ragal ndeysaan di ko moytoo ko daw ndax liñ miinoon mooy till mooy fàdd am xar wala aw bëy te xar ak bëy lañuy wooye gàtt nee na waaye na muy mujje rek mooy sàmmkat bi ci boppam bi ko moomoon daan ko sàmm ak toppatoo moo koy mujj lekk ko mu ne kon ñi ngay wóolu ñi ngay jox sa confiance de ko xool bu baax tey moytu ndax am na ku la jege lool koo xam ni jàppoo woon mukk ne lu baax lu dut lu baax bugg ko ci yow waaye ndekki woo bis fa ngay loru amaana ci moom lay jóge façon wax yu mel nii nag xukamaa yi danañu koy wax waaye man toujours damay wax ne
li tax ma koy xaw a moytu day yóbbe nit ak ñaaw njort gu ëpp ba amoon nañu la amaloon njariñ nga ñaawe leen njort. waaw dëgg la, nit wërta wóolu ñëpp d'une manière générale, waaye nag waroo topp wax yu mel nii ba tax koo gis rek wóoloo diku ko, ndax loolu it la muy mujje rek mooy bu ñooñu xamee ni danga leen wóoloo diku da ngay denc ci ñoom, ndax dañ la doon jàpp def la ne seen bopp. duñu dem ba yàgg rek ñu yëg ne yow ndeketi woo wax ji jépp danga leen wóoluwut, te loolu dafa metti. waaw waaye firiwut it na nag nga boole ñëppit wóolu leen, waaye daal bul def koo gis nag rek jàppe ko kuñ wërta wóolu, ndax am na ci biir nit ñi ñoo xam ne wóor nañu. waa kay loolu la xikma bindi woon tey bu ñu fàtte mukk nag di julli ak sëlmal ci sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñam ak saxaabaam. ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu. wasalaamu aleykum wa rahmatullah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. sunu xikma bi nag tey day wax ne indama ansaxuka falastu aqulu laka ana xayrun minka wa innama aqulu laka ana atamanna laka al xayr. xakim bi nee na su ma la dee laa biire firiwut ne dama laa wax ne la maa la gën, waaye dama lay wax ne la rek man daal yéene naa la yiw. ñu bari nag loolu dañ ciy juum, da ngay gis ku lay laa biire nga jàpp ne dalaa bëgg jaay ne moo la gën, fekk du loolu. ndax mën naa am sax lim lay wax sax du lépp la defagun, waaye comme am na ci lum jot a def wala lum gis ku ko def mu amal ko njariñ rek sañ na la ko laabiire te fekk sax defu ko. waaye nag ñu bari lool dañ ciy juum, moo tax da ngay gis koo xam ne lim la wax ku ko dégg tey nit ku am xel mu rafet dana xam ne lu baax la, donte moom xam nañ ko ci jeneen jëf sax, waaye yàlla jaaral na dëgg ci làmmiñam mu wax la ko ba nga dégg ko. su boobaa yow jëlal jariñoo rek, moom moo xam bu ëllëgee nga jël sa jëf moom mu jël jëfam. waaye ñu bari loolu mënuñu koo dégg, da ngay gis ñiy jàngale diine waaraatekat yeeg ñiy wax ay xikam ak da ngay gis koo xam day toog ci jataay ñu wax a wax di ko yéem mu ne gaa yi de waaye dañuy wax rek, waaye fii ne nii boo demee defuñu ko defaanuñ ko, wala boo demee nañ mel nangam ko ci mel ni soxna gi nga ne moo day wax dong de waaye melut noonu. yow même bu melut noonu yow mi ñuy jox yow laa biire gi ngal la boo ko mënee defal rek, su ko defee bu njariñ dikkee nga jariñu. moom mi koy wax te defu ko ba léegi yàlla am na lu muy wax ak moom, li ma taquluuna maa laa taf'aluuna ma nga fa di ko xaar. yàlla wax na ci alxuraan ne lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def. su boobaa moom mu lijjanti loolu, yow nga lijjanti say jëf. loolu la xikma bindi woon tey bu ñu fàtte mukk nag di julli ak sëlmal ci sunu sang sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñam ak saxaabaam. ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu. wasalaamu aleykum wa rahmatullah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. sunu xikma bi nag tey day wax ne tadakkar anna shababaka huwa athmanu kanzin tamlikuhu waf'al fi shababika ma yu'inuka fi shaykhukatika fa anta la ta'rifu shaykhuka. xakim bi nee na fàttalikul ne sa jeunesse bi sa ndaw gi moom moo gën a nekk li gën a cher ci loo moom. li nga moom lépp lu mu valeur li ci gën a cher mooy sa ndaw. nee na nga fexe ba sa ndaw googu na nga def ci loo xam ne dana la dimbali ba bés boo demee ci màgget doo am problème, ndax yow kat wax ji xamoo ak màgget ku ko xamoon danga ko waajal. ak màggat la muy àndal bare na ci bagage te it du luy deltu ginnaaw waaye kanam lay jëm, kon ku xamoon ne noonu lay mel danga ko waajal. moo tax mu ne la sag ndaw na nga fexe ba def ko ci looy waajale sag màggat. mag ñi daan nañ ko wax, ku jël sag ndaw dénk ko yàlla soo màggatee yàlla téyel la boppam. te loolu mooy dëgg gu wér. nit day jël ak ndawam fi nga xam ne fa la amee kàttan, fa la amee gu wér ci coobaral borom bi, fa la amee xel mu sell mu wéetagun ci ay jafe-jafe àdduna, fa la amee it xel mu rafet, waaye fa la amee kàttanug yaram mu jël ko def ko ci boroomam ak luy bégal boroomam. su ëllëgee bu demee bay mag ba yooye yépp dem seen yoon, wér gi yaram nga manqué na,
doole ja moom dem na yoonam carrément xel mu teey ma dem na xel mu nëxa fii des di jaawale ak a naax ak a jànnaxe doole yaram waxatuñ ko dara desatu fa su boobaa lam daan def ca bam koy man day dikk taxaw di ko fajal ci bi mu ko mënatu loolu xikma bi ndi woon tey nañu bañ a fàtte nag benn yoon di wax sallallahu ala sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama taslima ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu wassalaamu aleykum wa rahmatullah. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. sunu xikma bi nag tey day wax ne garibun haza zaman ashxaasun yuxadirunaka min fulaan wa tadurul ayaamu wa yusbixu fulaanun zaaka aazza asdiqaihim. xakim bi nee na sunu jamono ji daal dafa bizarre lool, jamono ji doy waar la yoo xam ne ni mu mel kenn xamu ko. day am nit ñoo xam ne dañ naan la moytul diw daal baaxut nanga ko wattandiku, waaye dee nga dem tuuti rek ay fan yu néew nga gis ne ñoom diw moomee ñu la doon wattandikuloo bokk na ci ñi ñu gën a fonk seen xarit yi gën a màggal ci la bokk. da nga dul xam nag kon bañ la koy maytuloo lañ doon wax ci moom mooy dëgg, maanaam dafa sikk, wala boog ñoom ñoo waxe woon du leerut ci ñoom ba tey ñuy doog a xam ne baax nañu ànd ak moom, wala boog ñoom ñooy ay naafeq nga xam ne bañ la naan moytu ko amaana sa njariñ ca newoon ñu bañ nga jot ca njariñ la, waaye ñoom nga toog ba yàgg nga gis ñu xaritoog moom te kon da ngay xam ne lañ la waxoon imma gëmuñu ko wala leeru leen woon. loolu la xikma bi wax tey te loolu lu am la ci jamono ji ñu toll, rawatina ci suñu niti politique yi moom dangay gis kenn ku toog fii wax ci moroomam mbelengaan moo xam ne boo ko déggalee kooka moom dootoo siqateeg moom daray jaam, waaye nga toog ba jëmmi jamono nga gis leen ñoom ñaar ñu àndaat ba mel ni benn, mel ni daal politique moom amul lu muy seexlu amul lu muy bañ xanaa. te wax dëgg yàlla defe naa ne nit ñi la waaye du jëmmi politique ci boppam. kon loolu la xikma bindi woon, xëy na mën naa am nag feneen waaye ci politique bi daal la gën a baree moom. waaw waaye moom mën naa am mu am feneen ci dund gi. kon bu nu fàtte benn yoon di julli ak sëlmal ci sang yi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñam ak saxaaba. ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu wassalaamu aleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. sunu xikma bi nag tey day wax ne xaqiqatun mu'limatun kaanu yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa sirna nuqallibu jawalatina qiyaman wa qu'udan wa ala junubina allahumma ruddana ilayka maradan jamila. xakim bi nee na bu njëkk day nee na lii xikma tay bi dëgg gu metti la, waa dëgg gu mettee metti. nee na bu njëkk ñi fi nekkoon dañ leen doon taggene dañuy tudd yàlla ci waxtu wu ne di ko def taxaw di ko def toog waaye di tëdd di ko def itam di tudd yàlla, loolu alxuraan a ko indi. waaye mu ne ñun nag liñ mujje léegi mooy yor suñuy téléphone di ko wëlbati ci suñuy loxo rek, appareil portable yi lañuy yor di ko wëlbati ci suñuy loxo taxaw ak toog ak tëdd heure bu ne ñu ngeeg moom ba mu yóbbu suñu lu baree bare mu daal di ñaan ne yàlla nga ñu delloo si ci yow dellu si gu rafet wax na dëgg, ndax bari na koo xam ne heure ba mu daan ŋàbbu jukkib alxuraan di jàng wala jukkib xasida tey téléphone am lay ŋàbbu di déglu ay wax wala muy xool ay image wala muy monter dara wala maanaam daal téléphone bi dina ko doy xëy ngont ak rañaan. te bu njëkk nit ñi amoon na jotug liir xam-xam jàng alxuraan jàng mbindum mag ñu baax ñi wala gëstu ci yeneen téere yi. léegi sii nag daanaka téléphone yóbbu na suñu temps yépp boole ci danga daal liir ba yàgg nga dugal sa baaraam ci téere bi tëj ko waxtaan ak ñi nga toogal ba ci kanam nga dellu ci sa liir. léegi nag buñ xasee sëgg ci téléphone waxtaan ak ki nga toogal amatut, waaye defaat leneen lu lay amal njariñ it bareetut. donte nag am na ñenn ñoo xam ne moom boo leen gisee ñu sëgg ci seen téléphone itam jàppal ne ña nga cay jàng, loolu it dana ci am
waaye daal li téléphone yi yàq moom bari na lool loolu la xikma bi indi woon tey bu ñu fàtte nag benn yoon di wax allahuma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ñi ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu wasalaamu aleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan sunu borom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk sunu xikma bi nag tey day wax ne yaxaafuna alal binti min addunia wala yaxaafuna alal waladi min al axirati ida huwa mujtamaun yaxaafu kalaama naas akthar min xawfihi min allah xakim bi nee na jamono ji ñu toll nit ñi dañuy ragal xale bu jigéen def naka sa dul noona ndax ragalal ko àdduna maanaam wax dañ koy wax ak daram bay yàqook gàcce gami am ak yooya moom lañ koy ragalal moo tax ñu koy jéema sàmm waaye nee na xale bu góor moom ragaluñ ci moom dara ndax daray àdduna mën naa bañ a feeñ ci moom même bu doon caaxaan na waaye alaaxira ja nga xam ne xam nañ ne ca la jëm te lam fay yóbbaale du lu baax ragalaluñu ko maanaam daal xale bu jigéen bi lañ ragalal ndax àddunaa tax góor gi ragalaluñ ko dara ndax moom yëfam alaaxira la jëm mu ne nag bu dee ñoo ngi ci société boo xam ne day ragal waxi nit ñi lu ëpp la muy ragal jëmmi yàlla ja tabaaraka wa taala lim ci war a teg mooy kon société booba doy na waar deltu na ginnaaw te li mu wax ñëpp ko teg seen bët fi mu ne nii jigéen joo xam ne dafay def naka sadul noona moo ëpp luñ koy xas ak a yedd ak a tere ka góor bu njëkk sax am nañu réer ñu àggoon ci man de sama yoon nekk ci ndax doom ju góor rek laa yor maanaa moom ay caaxaan du feeñ ci jëmmam ndax du ëmb du am doom jigéen mi nga xam mooy ëmb ak am doom moom lañuy soow ak a pamte ndax dañ koy bañal gàcca wala waxi nit ñi loolu nag gàtt xel la ndax bàkkaar ya ñooy tolloo ñooyam te bu doon yàlla lañ ragal duñ faale waxi nit ñi waaye mbugalum yàlla ma lañ war a ragal ak def dañuy def la muy tere loolu la xikma bi doon indi tey te dool nag da ko joxe misaal ci xale bu góor ak xale bu jigéen waaye lu bari ci dund gi it noonu la demee toujours da nga gis koy moytu dara waaye moytuwu ko ngir yàlla da koo bañ da koy moytu ngir gàccaam mën na caa nekk te gàccek àdduna day lu la nuru nuru lu rëy mëtul ab tomb ci gàccek àllaaxira yàlla nañu ca yàlla musal kon bu ñu fàtte mukk nag di julli ak sëlmal ci sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñom ak saxaabaam ñi ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu wasalaamu aleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk sunu xikma bi nag tey day wax ne iyaaka wal kitmaan fa kullu ma naktumuhu yazharu ala malaamixina tazbulu ayununa tatalaasha baxkaatuna nafqidu taamal xayaat wa taxtaniq arwaaxuna xakim bi nee na nga moytu nëbbu lu ñu war la nëbb yoo ko moytu bu baax ndax du lépp lañu war a nëbb ndax nee na lépp loo xam ne ñoo ngi koy nëbb dana masa feeñ ci sunu xar kanam danañ am leer buy wane ne ci kanam gi yow mi yaa ngi ci nàngam bu dee dangaa jaaxle ci li nga nëbb dana feeñ ci sa kanam bu dee danga cee tiit dana feeñ ci sa kanam bu dee danga cee bég dana feeñ ci sa kanam maanaam humeur ba nga am ca la nga nëbb rek day feeñ ci sa xar kanam nee na bu dee lu xaw a doy waar la suñuy bët day lax suñuy ree xaw a mel ne lu mujj suufe reeju amul fulla lay doon ñu ñàkk sax luy nuroo guu dund bi dootuñu bëggati ci dund gi dara demen dañuy fatt far suñu ruux yi dafa mel ni lu ñu bës fenn muy fatt luñ jubloo wax rek mooy am na lu bari lu nit di dund moo xam jafe-jafe la moo xam jaaxle la moo xam am lum soxla te amu ko la moo xam am lum bëgg a génne xalaatam te génn gut ci moom duñ na la ko jot wax ko de ndax nëbb am na fu mu baax waaye nag am na ñoo war a tànn ñoo xam ne danga leen wóolu te danañ doy ba nga di mën a waxtaan ak ñoom yenn yi dana la wàññil ab yen ci jaaxle gi ne ci sa jëmm wala jaxase gim la mën a jaxase wala ni ngay stressé su fekkee tànn nga ñu mel noonu waxtaan ak ñoom baax na lool moo gën di nëbb ba nëbb googee yóbbale ci loo bëggul woon te yàgg-yàgg dana feeñ
ndax yow ci sa jëmm rek ko am seetlu bu la xoolee dana xam ne am na lu ne ci yow kon loolu la xikma bi indi woon tey ñu ngi sant ñëpp te bu ñu fàtte nag benn yoon di julli ak sëlmal ci sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñam ak saxaabaam ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu wasalaamualeykum wa rahmatullah asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fi ñu mën a nekk sunu xikma bi nag tey day wax ne ida aradta an taisha saidan fala tuxallil kulla shayin wala tufassir kulla shayin wala tudaqiq fi kulli shay tajahal kathiran fa inna alladina xallalul almaasa wajadu aslahu fahman xakim bi nee na boo bëggee dund gu ànd ak bonheur amuk texe doo am benn jafe-jafe wala jafe-jafe yu néew lay doon nee na bul topp mbir mu ñëw mu ne nga analyser ko topp ko li ñuy wax topp kaa lu ñëw lu ne nga jéem koo firi tafsir ko ba xam biir ga lu ca nekk lu mën a doon nga jéem a sévère ci ni nga koy gëstoo nee na ñett yi bu ci def benn bul analyser lépp am na lu mënta ñàkk analyser waaye bu muy lépp bul firi lépp waaye it bul sévère ci lépp nee na léeg-léeg del jëllale wala ngay mel ni ku xamut di wane ni xawma li xew doonte xam nga ko ndax nee na ña doon jéem a analyser luñ jot analyser ko kat bañ analyser li ñuy wax jamaa te jàppoon nañ ne du war a am menn seggit fekk nañ këriñ nekk ca ndegam jamaa nag moo am seggit mu ñuul mu ñuy wax këriñ kon tamit nit kum doon bu la yàlla booleeg moom soo ko toppee gen topp gu metti gi di ko gëstu ak a reju ak a xool foo tollu lum def bam jàll nga di ko jeexaataat ba xam loo cay fekk faaw nag nga fekk ca léeg-léeg loo xam ne du la neex ndax nit noonu la mel boo bëggee sab ànd ak nit ñi nag mën a rafet te doo gaaw a am problème ak kenn dangay jëlale di jéggale luñ def sa ginnaaw bu ñëwee bàyyi noonu mu sedd luñ def tam desee leer ci yow bu fekkee du la yàqal dara ci sa diine ak sa dund nga bàyyi mu jàll même su dee sax xalaat nga ne am na lu ca ne waaye boo dee def lépp nga topp ko ba woo dara su boobaa danga dajeeg loo xam ne du la neex loolu la xikma bi indi woon tey bu ñu fàtte nag benn yoon di julli ak sëlmal ci sangub sang yi sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñam ak saxaabaam ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm di jégglu wasalaamualeykum wa rahmatullah asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk sunu xikma bi nag tey day wax ne kullu shay'in yumkinu shiraa'uhu illa an-nawaaya at-tayyiba fa hiya tanba'u min daaxili al-quluubi an-naqiyyati at-taahira fa in wajadta asxaabaha fi xayaatika fala tufrit bihim xakim bi nee na lépp lum doon mënees na ko jënd bam des yéene yu rafet yéene yu sell yi la nit ñi di yéene loolu kenn mënu koo jënd ku la bëgg yéene la ko rek moo la koy defal mu ne su boobaa nag na nga xam ne day balle ci biir ay xol yu sell yu laab rek ci lay jóge mooy ñi ñuy wax dañoo laa biir ci wolof mooy laab biir mooy biir bu set te biir buñ ko waxee xol lañ ci jublu ñooñu ñooy am ci yow ay yéene yu teey yu rafet yu sell yoo xam ne moom lañ lay yéene te loolu soo ko bëggoon a jënd doo ko man même soo amoonu xaalis bu bari waaye dafa jaayut te xam nga dañuy wax ne luñ mën a jënd lu ne rek cherut waaye li nga xam ne amut fu muy jaaye loolu moo cher moo tax mu ne kon yéene yu teey daal moom dong lañ mënta jënd ndax moom day balle ci biir xol yu set yu laab nee na nag kon su la yàlla dimbale ba nga am sa dund ñu mel noonu bul sàggan ci ñoom mukk na nga leen téye yin ba yàllu ca ñoom fonk leen te xam ne yombuñu dama koy faral di wax lu mel ni kii mage mu la ñaanal te yàlla tax ci xol bu sell lay jóge ak yéene yu rafet waaye gone gu ndaw goo xam ne dundaloo ko woddoo ko dëkkaloo ko mu daal di lay jox respect loolu it ci xol bu sell ak yar bu teey ci lay jóge kenn amul njëgam munoo koo jënd kon soo ko amee ci gone gi wax dëgg yàlla fonkal te bul xeeb lam la ca jox waaye boo amee lee ca mag ma it fonkal te wormaal
te xam ne sañoon na ko bañ a def loolu nag lañu xikma bi indiloon tey waaye bu ñu fàtte nag mukk di wax sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallam ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu wasalaamu aleykum wa rahmatullah asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk sunu xikma bi nag tey day wax ne la taxris ala iktisaafi l axarina akthara min al laazim al afdalu an taktafi bil xayri alladi yuzhirunahu fi wajhika daiman watruki l xafaaya li rabbil ibaad law ittala annaasu ala ma fi qulubi baadihim al baad laa yatasaafaxuuna illa bi suyuf xakim bi nee na bul xir ci di jéema wuññi ñeneen ñi lu ëpp li jaadu rek nga xam mënees na ko xam ci nit doy na nga xam ko ci te doyloo ko nee na li gën mooy nga doyloo yiw wi nga xam ne moom la ñuy wane ci sa kanam toujours nga di ko gis ci ñoom bul jéema xalaat ne nëbb nañ leneen wala ngay jéema xam lañu nëbb lu mu doon moo tax mu ne la bàyyil yeñu nëbb ngir boroom jaam ñi nga xam ne mooy seen boroom ndax nee na nit ñi kat bu doon kenn ku ne dangay mën a yërndu la ca sa xolub moroom kon danañ dem ba am ñañ dootuñu nuyoon teeti dootuñu joxante ay loxo lu dul dañ caa boole ay jaasi xakim bi lim wax dëgg la doomu aadama yi yàlla mi leen génneel bitti gi te am lu mu denc ci biir gi dañoo war a topp ci noonu mu ko defee di jàpp nit ci kaw giñ gis ci moom lañu gisul ñu bañ koo siise waaye ñu bari dañuy siise xoli doomu aadama yi ak di xalaat lañ ca yéeneeg lañ ca mébét wala sax nit wax ju rafet nga ne wax ne ko nii rek waaye gëmu ko daal di wàcc li nga gis di àtte la nga gisul waaye it ñenn ñi danañ gis ci keneen lu ñaaw sax mën naa am waaye ñu bëgg koo layal ne biir ga lu rafet a fa ne loolu sax moo tane nag waaye daal ni xadis bi lii xikma bi wax lu wér a wér la tey loolu moo bari ci doomu aadama yi kon bu ñu fàtte benn yoon di julle ak sëlmal ci sangub sangi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñam ak saxaaba ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jéggulu wasalaamu aleykum wa rahmatullah asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk sunu xikma bi nag tey day wax ne ta'akkad annaka sa tashrabu min nafsi al-ka'si alladi saqayta bihi xayrak sawa'an kaana xulwan aw murran xakim bi nee na nga am lu la leer ne kaas bi nga naane di nga ci kaas bi nga maye sa moroom mu naan bis dana ñëw yow ci sa bopp nga naan ci yaa xam nag bu boobaa kaas ba day wex wala mu lewet waaye daal na la wóor ne kaas bi nga mayee nit mu naan yow mii dang ci naan bis loolu mooy kama tuddiinu tuddaanu li nga leble moom lañ lay fay nit ku mën a doon suy jëf maa muy wax na fexe ba mu rafet ndax ëllëg buñ ko delloo mu bañ a metti ci moom te wolof day wax ne saan wuy dem di dellu si lu tuuti doy na ja ndax bu rëyee kat na mu dale ca kaw fa nga ko sànni woon bu del see ci yow noonu lay dale ci sa kaw kon loolu moom defe naa yàgg naa leer ci alquran yàgg naa leer ci sunna yàgg naa leer itam ci mboolem nit ñu yiw ñi kon loolu lañu xikma bi indiloon tey bu ñu fàtte mukk nag di wax allahumma salli ala sayidina wa maulana muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashaabihi ajmain ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu wasalaamu aleykum wa rahmatullah asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk sunu xikma bi nag tey day wax ne li taisha al xayata xuz min al muslimina uqulahum wa min al atfali qulubahum wa min al uzamai haybatahum wa min al fuqarai sabrahum xakim bi nee na soo bëggee dund gi mu mel ni nga ko bëggee wala nga am ci réussite nee na dangay jëlee ci mag ñi nga xam ne seeni at daa bari seeni xel ndax ñoom dañuy am expérience ci dund gi ndax yàgg giñ fi yàgg wala fi dañuy wax ne dunduma juróom-benn fukki at waaye toog naag
fukk ñu dund juróom-benn fukki at te bu boobaa juróom-benn téeméeri at la lay dikk yow ndax seeni xel ngay jël mu ne waaye it del jële ci xale yu ndaw yi seeni xoli xale yu ndaw yooyu day set wecc xale xamul tricher xale xamulug naafeq xale xamul ak kiñaan xolam dafay set wecc mun del jële ci ñoom seeni xol waaye ñu màgg ñi nga xam ne mën nañ leen tudde kilifay ceddo jëleel ci ñoom seen kanam gu raglu maanaam seen dignité seen xama nu ma koy tudde sax dañ mën koo xam maanaam seenu am fulla goo xam ne ku jàkkaarloog ñoom rek da nga leen xaw a ragal jële ko ci ñoom waaye ñi ñàkk it nga jële ci ñoom seenu muñ kon day mel ni digal na la ñeent ñoo xam ne ku ne am na loo soxla ci moom te boo ko ci jëlee dina la amal njariñ muy boroom at yu bari yi seeni xel xale yu ndaw yi seeni xol ñu màgg ñi seen xëy ba mooy seen raglu waaye ñu ñàkk ñi tam seenu muñ su ko defee nga boole ko daf lay jural nga am ay melokaan yoo xam ne sa dund mën naa tege ci aw yoon bu ci yàlla àndee kon loolu xikma bi indi woon tey bu ñu fàtte mukk nag di julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama sunu sank bu tedd boobu waaye itam ak ñooñam ak saxaabaam ñi ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu wasalaamualeykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk sunu xikma bi nag tey day wax ne cheyaani yu dammiraani l insana al insiqaalu bil maadi wal insiqaalu bil axarin fa man taraqa baabal maadi adaa al mustaqbal wa man raqaba al axarina adaa nisfa raxati xakim bi nee na ñaari mbir dañuy détruire doomu aadama dañuy yàq ak dundam bi ci njëkk mooy yittewoo sa passé rek foo toll ne ca moo xam passé ju baax la nga topp di ko demoo rek di koy wax ak waxaate ka nettali ba fàtte sa tey wala boog passé joo xam ne baaxul woon la gënul woon nga topp di ko xalaat ak di ko wax ak xalaataat noo ko defee yooyu ba fàtte ne danga war a defaat leneen tey lum ci mën a doon baaxul daf lay détruire waaye itam yittewoo ñeneen ñi ci des maanaam bàyyi fi sa bopp di yittewoo jàmbur ñi di xool seeni jëf ak seeni wax ak seeni tolluwaay ak seeni am ak seeni ñàkk-ñàkk ba fàttee def li nga war a def moom itam bokk na ci li yàqal doomu aadama moo tax mu ne la boo fëggee buntu paase dangay yàq dangay sànk sa avenir sa li ci kanam danga koy sànk waaye bu fekkee dangay surveiller ñeneen ñi rek di leen topp ci seenu dund lu ne nga lijjanti ko ci ñoom dangay sànk sa genn wàllub noflaay waaye sax doo yem ci sànk sa genn wàllub noflaay waaye sa genn wàllub jëfitam danga koy sànk ndax temps bi nga waroon a am pour jëf ko mu mën laa amal njariñ ëllëg yaa ngi koy yàq ci fuglu ak a surveiller jàmbur ñi kon loolu la xikma bi indi woon tey ñu bàyyi xel bu baax ne waruñoo fàtte mukk di julli di wax allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa ashaabihi ajmain ñi ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu wassalaamu aleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk sunu xikma bi nag tey day wax ne i'lam bi anna ajmal al uturi laysa ma tadahu ala jasadika wa malabisika bal ma tadahu ala lisanika wa yashuru bihi al axarun atrul kalimati tayiba xakim bi nee na danga xam ne parfum bi gën a baax ci parfum yi gën a neex du parfum bi ngay def ci sa yaram wala nga di ko def ci sa ay yére waaye mooy parfum bi nga xam ne danga koy def ci sa làmmiñ soo waxee ñeneen ñi jàkkaarloog yow di yëg odeuru parfum boobu te mooy neexaayu kàddu googu nee na loolu mooy xet gu neex gi nga xam ne baat bu teey moom lay am te baat bu teey dafa am solo fi mu jóge daf fiy bàyyi dal xel ndax képp ku wax wax ju rafet bu la nit ñi ne wax nga lu rafet rek sa xel dafay dal waaye itam ñi nga jàkkaar lool boo leen joxe kàddu googu ñoom buñ ko recevoir dañuy kontaan looloo tax mu ne la xet gim am ci parfum moo gën a neex beneen parfum bu mu doon kon wax dafa war a rafet
ak bu nit ki mereeg bu bégeeg situation bu mën a nekk waxam dafa war a rafet ndax wax ju rafet day defar lu baree baree bare loolu la xikma bi indi woon tey bu ñu fàtte nag benn yoon di wax allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu wassalaamu aleykum wa rahmatullah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. sunu xikma bi nag tey day wax ni la tahzan iza lam yatadakkarka nnaasu illa waqtal xaaja bal ibtasim li annaka kashamaa ma in azlamat xayaatuhum asra'u ilayk. xakim bi nee na bu fekkee nit ñi dañoo mel ni ñu la fàtte bañ laa fàttaliku bul tiit bul jàq, surtout bu dee buñ la soxlaa rek ngay gis ñu lay fàttaliku. nee na kay muuñal leeralal sa kanam ndax yow danga war a xam ne yaag sondeel yena yam. sondeel daanaka fu lëndëmut doo dégg ko soxla, waaye bu seen dund amee lëndëm rek ñu daw wuti ko. waaw misaal mi mu joxe mooy ab sondeel ñëpp xam nañ ne moom amul lu mën a jariñ boppam lu mooy di ko lakk, waaye ñu baree duñ ko xalaat su fekkee ñi nga amul leer geneen. waaye nag bis bu lëndëmoon kërëj courant a coupé wala amuñu beneen niitukaay ñëpp daw wëri sondeel. mu ne yow nag bu dee yaa ngi defal nit ñi lu baax waaye bala ñu laa fàttaliku rek soxla daa taxaw, jàppal ni jikko sondeel jooju moo la dal te jikko ju baax la féetewoo jariñe te ñoom daanaka duñ la jariñ lu am solo. loolu la xikma bi indi woon tey dafay jàngale rek koo xam ne yàlla dimbali na la ba nga mën a defal nit ñi dara lu leen amal njariñ nga muñ ko nag te am ci xol bu tàlli te xam ne am na sax yeneen bindeef yu dul doomu aadama te ña ngay jariñ nit ñi te xaaruñu coom jariñ. loolu rek mooy misaalum xikma bi bu ñu fàtte benn yoon nag di julli ak sëlmal ci sangub sang yi sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñam ak saxaabaam. ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jéggalu wassalaamu aleykum wa rahmatullah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan sunu boroom di ñu defal jaam fu ñu mën a nekk. sunu xikma bi nag tey day wax ne صمتك في وجه المسيء حكمة وليس ضعفا أو سلبية بعضهم يريد أن يستفزك وصمتك يقتل. xakim bi nee na nit ki la def lu ñaaw nga jàkkaarloo moom rek noppi waxoo dara, loolu sases la, loolu xikma la, xam-xam bu kawe la, waaye nekkul ak lompañ néew doole, nekkul tamit ak wan ginnaaw. maanaam daal du safaan la waaye duy néew doole la, waaye kay xam-xam la, mën nga ci gañe lu bare nee ndax ñenn ñi dañ lay bëgga chantage, bëgg laa def loo xam ne dafay jeex xol pour nga wax lu ëpp, waaye boo noppee waxoo dara loolu dafay mel daf koy rey. loolu nag wolof yi daan nañ ko wax naan noppi def na noona waxkat. xam naa waxin bu xaw doy waar la. maanaam léeg-léeg ngi def la loo xam ne bi mu koy def dalay wut rek, dalay wut defu ko pour dara waaye daf ko def pour wut la yow, bëgg a xam foo toll, bëgg nga wax, bëgg nga jëf. soo amee sago nag ne cell bañ caa teg benn réaction mu mel ni yëgoo ne def na ko wala gisoo ko, moom day mel ni kuy bëgg a dee fi mu nekk, ndax comme daa jógoon pour am la te ñëw amut ci yow dara xolam day metti. loolu rek la xikma bi doon jàngale te loolu moo gën a jur jàmm, waaye it moo gën a may nit ki grandeur, ndax ki ñëwoon di la wut si bëgg a gis ak suufe mu ñëw nga kawe lool bam xam ne doo moroomam, kooku moom bu ëllëgee dana jaar ak yow beneen yoon budul bi mu jóge woon. ñu ngi sant ñëpp te bañ di ñaan rek ñu bañ a fàtte di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak ñooñam ak saxaaba. ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jéglu wassalaamu aleykum wa rahmatullah.